ah xamone wa mais sa vacances nekhone naka pap diouf waaw tak neku mu ñew geew nak gaay ñaanal lan ko dina ñew geew nak non lu ñu na ñew geew ñew xam na ma xam na ñew geew rek pap affaire yi doxna wa doxna nak waaw ñong ko ci ndokale affaire yi doxna ñong ko ci ndokale lima ci ki rek dama gis sénégalais yi di photo di duggal nan amul won nit lool de ma jaxal wa lool da leena bet yi wa lool daf ma bet kay amé wut leena bet lutax ñaat yon la wax fi sénégalais yi bugunti wuñu am ñoo xamne tay ji échec pap diouf rek leen doon sentu pardon échec pap diouf rek leen doon sentu ah bon mais lool bari na ci dekk bi ñoo xamne tay ji sunu sañon tay ji pap diouf du gis ñaari bok bébé bass rek fay né dëd way mais wa mais nak pap diouf xamna li tamit wala ciow li war ko bet parce que mom mo né su yalla né waw yow nga ni dédé sunu borom ngay bërel dëgg la ah dëgg na mu yalla samp mëne su ko daan waw gaay téy leen lool kay ku ko way jeexal na yi waru la yeng mais lima ci gëna metti moy madam mbacke bobu ñu fekk ci restaurant bi ñu maréné ko mu fekk ko ci restaurant bi madam mbacke ay nitam ay nit yu tekkiwul dara fekk ko fa di diko ñoñu nañu xam na ay badola lañ ñi def lolu c'est des badola international xam nga so nekkon ci dëkk bi national da ngay xol bu doon sa sœur wala sa yaay way xaar rek ndoy sa sœur wala sa yaay solo di dem ñu invité ko mu ñew ci restaurant bi tok di xaar ñu mu wara andal ñom ñep ñu wara dajé ci café Bercy bi pour ñew dugg ci soirée bi ñu fekk ko sorti ko fariñ wa rew sen rewone gi ñu jëlé fi ci rew mi lañ jël yobbu ko bitim rew tok café jambour c'est des badola international man doy ban ma wax international xam nga so non badola fi ci Sénégal da nan badola national badola gi ñu jang fi ci rew mi lañ dem yobbu ko bitim rew ñu don badola international ñew ci restaurant jambour tok kaas yakati fofu lool yone image du Sénégal sénégalais nak melu ñu nono ñom ñoñu ñoo mel non nu tuba bi xamni sénégalais mel ñu non dafa am ñenn ño xamni nonu lañu mel c'est dommage ay bado la lañ di su fekke ñi ngi deglu xalaas nañ xamni man ndoy baan mané ñoñu def lolu madame mbacke ay bado la lañu c'est dommage non rek lañ mëna mel xam nga nit ki ñu mel mais xam nga mën nga politique mu rafet way c'est qui wa non dama lay wax ba sama vision en fait xam nga dama ñom fañu nek France dañuy sétane débat télévisé yi entre politiciens yu mak yi ñuy ñew antenne 2 wala France 2 ñew def sen débat waxtaan c'est lui c'est wa mais ñun wa mais lolu lu ci yoonu politique lolu pap diouf mu dem di teug soirée tudé na ko doy xujé mi wa légui lan la pap diouf daf ci amul droit ndey xujé amul droit dem suñ bëggé attaquer né fudé ci politique bi nañ ko xaar ci terrain politique bi fofu du terrain politique c'est vilain ah c'est lâche nga nan moy vilain non